Comme cher internaute Dakar People, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ravi de vous retrouver dans votre site leader Dakar People site bu leen di jox ay renseignements yu leer en temps réel tey nag ñu indil leen benn ndaanaan boo xamante ne suba ma naan toj na axlu làmb Sénégalais yi di ko bëgge ñu indil leen ko tak fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëri dañ koy bàyyi rek mu nuyoo yaay ba ñu ngi leen. waaw asalaamaaleykum maa ngi julli ci yonent bu tedd bi di sant sama ñaari wayjur di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi fu ñu mën a nekk yal na yàlla yokk seen leer te taaf ñu ci seen bàkke ci barki Seydina Muhammad. tey nag ñu seet si la fas yéene waxtaan ak yow ci ponk yu bëri dañuy dugg ci actualité internet gis nañ fan yi coow loolu nga xam ne moo jot a xew su diggante kii di Fall Lawbe ak Sokho yàqante boo xamante ne bu nekk ci mballu internet ba ñu yëkkati ci ay kàddu yu ñaaw coow en tant que porteur voix ban message bi nga am boo xamante ne mën nga koo lancer sa mbokk woykat kii di Fall Lawbe. waaw kooku suñu yaay la Tane Fatou suñu yaay la dañ koy ñaanal jàmm rek. waaw ki nga xamante ne mooy Sokho tamit rakkam la waaw mi ngi noonu waxtaan ba jiboo rek àdduna loolu la waaw. non erreur la rek yooyu mënta ñàkk xam nga erreur moo mënta ñàkk mais bu jeexee rek jeex na. waxuma ko dara xanaa ñaanal ko jàmm ak salaam rek. waaw ndax ñoom it suñuy royukaay lañu. wax dëgg yàlla macha allah. dañuy ñëw dugg ci carrière bi rek xam na problème bi moom bëgg cee xuus kon duñ ko ci lii dañoo gee Nabou Yadane tur bi fan la jógee daw. waaw Nabou Yadane dafa nekk benn sama premier album. son boo xamante ne moo tudd Yadane. et son boobu mooy moom lañ defoon titre album bi moo tax ñu naan Nabou Yadane. te soo doon wax Sénégalais yi kan mooy Nabou Yadane ak kañ la Nabou Yadane commencé lii di carrière musique. waaw Nabou Yadane de maa ngi nekk doomi géwél. macha allah juddoo nag fi ma war a juddoo. samay waajur nekkoon ay ndaanaan. macha allah sam papa daf doon tëgg jéembe daan na ànd ak sax yaay accaawele daan na ko tëggal jéembe man nag ma nekk xale sob lool bëgg aar di nekk ci simbu Fallou Ndiaye sam pap Fall maa ngi koy nuyu ñoom pap sugu ñoom Goliath ñoom Matar ma dikke ñoom ñoo doon simb ci ñoom laa njëkk a nekkee di woy ay simb ànd ak tànn Kumba Aram Mbay jabaru Adama Ngom sama yaay jooju maa ngi koy nuyu ànd ak sama tànta ñuy aw Kumba Aram ba sunu borom def may dem di dem ba tànn Kumba bàyyi simb man ma jël samay awkat di way simb yi di dem ci ceet yi di dem ci mbappat yi affaire yooyu foofu laa débuté ba pare nekk daan avant may def loolu nag dama doon fecc bale bi may fecc bale boobu xale laa sam papa moo yoroon tur bu bale bi ak sam papa bu ñuy wax papa Ablaye Ñaan moo yoroon turu bu bale bi ma nekkoon fa di fecc bale di jiite mag ñi ñuy fecc affaire yooyu. ci loolu laa njëkk a duggee ci aar. après ma def ci mbappat yi simb yi. xam nga après doog a dugg ci musique bi nag macha allah ànd naa ak ndaanaan yi bari nag voilà. comme ni nga ko waxee tey fecc nga njëkk a def balaa ngay woy lan moo inspiré Nabou ba Nabou dugg ci milieu woy bi. waa xam nga woy nag loolu moom yàlla su mbiri yàlla la ndax aar bi moom dafa doon loo xamante ne ni moom boo ciy dugg mbiri yàlla sunu borom lay doon. bi ma ciy dugg it dama tarbiwu aar nag ndax dama jaraloon lu nekk. voilà ba tey sunu borom dogal may woy. ñu gis laa gis lool Nabou xam nga sénégalais yi yëpp mën naa la sénégalais yi lañ lay bëggee gis nañ sa retour bi moom bi nga génnee single bi rek Nabou daan ñëwaat ñu toog ab diir gis ñu Nabou fenn dégg ñu Nabou fenn Nabou ci lan la nekk. waaw Nabou de mi ngi ci li mu nekkoon xam nga dafa fekk que ne aar bi léegi moom dafa doon loo xam ne daa xaw a metti nag surtout ci jigéen. waaw dafa metti daal. waaw mais nag wax dëgg yàlla fa ma nekkoon ba léegi maa nga fa. maa ngi ci sama yoon maa ngi ci sama liggéey. aussi maa ngi xool li nga xamante ne daal mooy jëmale sama aar
kanam pour ma def ko maa ngi ci tànk yooyu waaye nag aar bee metti rek moo tax lu ci bëri ma xawoon raar mais raar bi it maa ngi toog maa ngi liggéey ba macha allah sama son bi single bu bees bi ma ko génnee aussi voilà ma ne le 6 novembre laa génnee son bi clip ko le 6 novembre la clip bi génn ma nekk ci aussi te incha allah rabbi waaw maa ngi ci leneen soobee yàlla. comme ni nga ko waxee léegi nee nga da ngeen a nekk ci milieu boo xamante bu milieu bu xaw a difficile loolu moom ñëpp xam nañ ko Nabou yan difficulté lay jànkonteel ci biir milieu non xam nga aar nag moom yombul. aar yombul te wax dëgg yàlla man li may wax rek mooy que kenn ku ci nekk rek ci li nga nekk di ci yëngu moom. def ci sa fulla rek ak sa fayda. jombul bis dina ñëw sunu borom defal la li nga xamante ne loolu nga bëgg ci aar bi parce que man musique laa am te moom laay dund tamit ba tax na bàyyiwuma benn yoon. tey nga nekk jigéen nga nekk woykat boo xamante ne ba ma naan la ñëpp si làmb ji lan la ràññee nga nekk jigéen nga nekk ci milieu làmb ji ak làmb nu mu bëree mystique en tant que jigéen. waa xam nga nag xam naa nag ndeysaan li ma ko miinoon moo tax lool ndax. bi may nekk ci làmb ji boobu ndeysaan maa ngi fa fekk Moussa Diouf moom maa ngi moom ñoo doon ànd di wayal Serigne Modou Niang ak tonton Doudou yaaykat yi ma ñëw ci arène bi nag di wayal Serigne Modou bi wax dëgg yàlla sunu borom dogal promoteur yëpp ku ci tëgg bokk naa ci ña lay wayal voilà loolu nag nekkul tëbuma tëb rek def ko dama am fu ma jaar ndax nag dama jaar ci loo xamante ne tey foofu la nit ñi gisee kanekat Nabou mi war naa mën a tëgg woo ko mu woyal ma def ko waaw ndax nag yàgg naa bégal macha allah champion yi ci làmb ji waaw ba moo tax ku tëgg nag macha allah dangay sentir que ne Nabou yaa daan laa bëgg mu woyal ma dem woyal ñëw toog continuer waat sama liggéey ba léegi nag aussi bàyyuma waaw dafa nekk rek ne kon temps bi ma amoon carrément waaw laa amatul bu baax rek waaye wax dëgg yàlla ba léegi am na ci ñoo xam ne bu ñu tëggee incha allah man maa leen di woyal. comme ni nga ko waxee léegi temps bi nga amoon bu njëkk léegi Nabou amatul temps boobu Nabou si yan projet la yeneen lay yëngu à part woy bi. waaw damay commerce. en même temps damay commerce mais nag maa ngi ci aar bi. ñu gisoon fii nga génne benn son boo xamante ne c'est bon mën la ñu bëri c'est bon ci la ñuy découvrir sax kii di Nabou mooy ñu gisaat son bi tamit beneen woykat génn woy ko son bi bëri coow lool ndaxte am na suñuy mbokk journaliste yi nga seeti sax moom tamit daanee son bi moo ko njëkk a woy da doon dem ci ay mbappat di ko woy genre ba mu jur benn polémique bi nga déggee noonu moom la def. xam nga. man damay faral di wax que ne duma forcer te duma wax lu ma xamul dëgg yàlla son bi man may borom ba ma ko dalee way ëpp mat na 15 ans depuis 2008 son bi maa ngi koy way ci région yi nag way naa ko fu ne wax dëgg yàlla man duma dem fii laay toog yaay booy kii mën na góore samba yande ngan jaay léegi jigi joor na yaay booy kii mën na góor wax dëgg yàlla yaay booy mbër meeka bari doole man ne bari leet no ma way samba yande ngan jaay lamb bu ca góor ne ko jigéen koy moom ay waay bari leet no buuse yow lay woo ana keccëb kay waay mbar meeka bari doole man de fii lay toog ana buuse lay woo kii mën na góore man duma dem fii lay toog buuse daa bari doole lool kii mën na góor way ne bari leet no ma way yaw yaa bari doole. non dañuy bàyyi Sénégalais yi rek gisé seet ñaari version yi mais tey bi nga toogee ba gis beneen jigéen jël son bi woyaat ko. waa loolu sant yàlla la
sant yàlla la ndax xam nga lu nice rek la ñuy jël di koy woyaat. sant yàlla la parce que man bi may génne son bi dama ko yàgg di koy woy nag lu bari dama ko yàgg di koy woy jàkkaarloo yi xam nga dama doon ndeysaan politicien yi dama ko doon woy lu bari mais man sunu borom dogal na ne son bu ma génne rek protéger naa ko mi ngi Sodaaf waaw parce que son bu ma def rek mi ngi Sodaaf ma protéger ba tax na lépp rek sant yàlla la ndax génn dara mu nice mooy tax ku nekk bëgg ko di ko def voilà. mais moom bu may jël son bi woo na la tàggu la wala ndaxte gis nañ ko mu woy ko Boy Niang ba pare ñëpp apprécier son bi mu jël son bi dem dugal ko studio woyaat ko. waaw macha allah loolu moom dama lay ñaan rek ñu jàll ci leneen duma détaillé waat ci loolu pare naa ci mais daal leeral naa la n'est-ce pas xam nga waxal naa lu leer n'est-ce pas voilà léegi nañ jàll ci leneen. ci son boobu la ñuy desandi ba léegi gis naa nga jëlaat son bi teggaat ko def ko affaire. boo ma sori damay weet jege si ma yow laa loof xalaat la damay miir loo gis la daf may jooy loo bul dem bàyyi ma weet sama xol bi yow laa doon seet lu mu metti yow laa bébé gëmal ne dinaa sëy be man duma dem fii lay toog waaw kii mën na góore man duma dem fii ndeysaan c'est que boo ko ndengeeñee noonu nañ koy xee nu la neex nga koy waye waaw te dama ko ndengeeñ xaw ma noonu lañ koy waxee n'est-ce pas waaw mi ngi noonu. gis nga génnee son bi nga lancé si boobu message bu doy waar am na ñu bëri message bi nga lancé message bi feneen la ñuy jëlee message bi nga dee duma dem fii laay toog ñu gisoon Nabou ci am na ay loxo yu mu nekkoon ba génn ci loxo yooyu ñëpp jàpp ne tamit est-ce que jotul ne kii di Ouza ñëw jëlaat. ay waay kooku sama mag la man séentuwuma ay duma dem fi laay toog loolu taxul ma way ko mbër yi ñoo taxoon ma way ko parce que dafa am benn jour mbër bi de man de dama yàgg bëgg a teral samay wayjur te def naa liggéey naa lu nekk mais xam naa ne làmb ci laa war a terale sama waajur ki ci des na ko sama yaay de sama papa gaañu na waaye sama yaay gaañu na mais sama papa ngi dund waaye xam naa ne tey jii ci làmb laa war a terale sama waajur bi nga xamante ne moo des ci àddina xam naa ne làmb rek laa mun a terale sama yéene foofu rek la mun a ma ci laa jug nag rek daal di wax duma dem fii laay toog kii mën na góor loolu moo tax ma xalaat ko fii laay toog kii mën na góor bi may wax loolu man ci dama ko doon woy si jàkkaarloo yi dama ko doon woy ci politiciens yi sax dama leen ko doon woyal waa Réfane maa ngi leen di nuyu waa Toubatoul waa Kaba ñu ngi may seede xam nañ li may wax bu baax parce que yàgg naa fa dem yàlla xam na ne su ma fa demee di woy sax ak sama groupe sama orchestre su ma demee pour ñoom woy boobu kase laa war a mën a woy ba muy jeex voilà kon fii laay toog duma dem fii laay toog par exemple dama leen a kañ parce que dama xam ne ay jàmbaar lañu parce que kenn ku nekk yaa ngi xalaat ne dama bëgg a teral samay waajur te ci làmb laa leen di terale mu leer na leen tey ñii dañoo kañ seen bopp loolu moo tax nag après ma yëkkati way bi ne leen duma dem fii laay toog ndax kii mat na góor loolu moo indi kii mat na góoree voilà yow nekkut si yow mais bëgg-bëgg Sénégal yi ndaxte gis na son bi bu mu génnee ay Sénégal si ba mën naa la ñu la xamul sax dañuy toog si commentaire yi di la seedeel bu baax naan Ouza demal jëri sa jabar ji ndax kii ku baax la ku maandu la bi nga seedaane lu ba yan yëg-yëg ngay am. non man foo loolu moom duma ci wax sax na wax dëgg yàlla parce que man xooleew ma foofu kooku sama frère la waa kii man xooleew ma foofu kooku sama frère la duma dem fi laay toog dama ko way pour champion mbëri njàmbaari laa ko wayal bi ma koy way ci làmb ji mais bi ma ko wayee afro mbalax bi nii boobu mbëggeel laa ko way kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp voilà noonu la demee dama ko wayee nu ma neex maanaam ni ma ko këeroo moo tax ma waye ko nu ma neex voilà noonu la demee non way bi kenn moomu ko ñëpp ko moom way bi mbëggeel
mi ngi ci biir champion yi ñi nga xam ne dañoo nekk jàmbaar nekk ci làmb ji bëgg a teral ndey ak baay ñoo ko moom waaw ñi moom woy bi dañoo bari de. waaye ku ci gis sa bopp rek yaa moom woy dañuy ñëw sa relation ak Pape Diouf gis nañ Nabou ak Pape Diouf yan relation nga am ak kii di Pape Diouf. man nag mun naa ne ndaanaan yëpp nag wax dëgg yàlla ndax Pape sama frère la ñoom ñëpp samay frère lañu macha allah mais nag jaar naa ci Pape waaw jaar naa ci Pape doon naa ko kër yàgg naa ci moom tamit voilà non yàgg na def naa ci moom lu mat xanaa ay 3 ans waaw yàgg na daal waaw yàgg naa ci Pape. est-ce que tamit bi yow Pape nañ di dégg ni tamit loolu est-ce que jar na laaj sax. non Pape man ñoom ñëpp samay frère lañ Pape sama mag la xam nga. voilà Pape sama mag la. voilà mi ngi noonu loolu kay jarul laaj. yenn saa yaa ngi toog sax comme jaar nga ci moom comme ni nga ko waxee kër yi est-ce que yenn saa nga toog sax mu nga nemmeeku ndaxte génne na. waaw loolu mënta ñàkk waaw macha allah affaire yaa ngi nice. waaw génne na son album bu nice. macha allah dañu dafa mën a way nag. waaw wax dëgg yàlla way lu neex macha allah. sam papa du Ndiaye Mbengue maa ngi koy nuyu moom tamit. waaw di nuyu parce que ñoom ñëpp jaar naa ci ñoom. waaw wax dëgg yàlla su may lim day kii moo tax mais macha allah jaar naa ci ñoom ñëpp. voilà ñoom it wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ. voilà. ñëpp Nabou ñu ñëw ci projet yi te boo mënaan la génnee nga bi duma dem bi def ko afro mais yeneen yan projet lañ mën a xaaraat kii di Nabou. moo bari na man nag wax dëgg yàlla xam nga man comme li may wax rek saa su nekk samay œuvre samay texte mi ngi ak man te macha allah du jeex wax dëgg yàlla parce que damay xalaat te li ma war a mën a wax war ko mën a def bari na de dëgg yàlla. est-ce que am ngay projet yoo xamante ne commencé nga dox jéegoom pour génne ko. waaw incha allah bu soobee yàlla si kàttanu yàlla nañu xaar rek Nabou Yadane te xam ne bu ñu découragé Nabou Yadane fi mu nekkoon ma nga fa ba tey te tey la wàllu gën a aay waaw. waaw ndeysaan xam nga waaw waroon naa wees fi yëpp mais xam nga nag man dama gëm yàlla suñu borom man lu ñëw rek damay jàpp que ne lii la yàlla dogal ci man ba ñuy dégg Nabou Yadane yàgg na 2002 laa génn sama premier album voilà mais nag sant yàlla ndax xëy na du sama mën a dee tax voilà mais nag yoon bi la yàlla suñu borom dogal que ne xëy na tepp la ba ma war a egg fi ma war a egg tey voilà mais daal li mu ci mënti doon it maa ngi koy sant suñu borom bu wér a wér te dara ñaawul te mënoon naa gën a xëy na mënoon na gënoon metti waaw waaye nag wax dëgg sant naa bu wér waaw li ci des rek mooy góorgóorlu nekk ci li nga nekk ba yàlla sunu borom ñëw waaw mi ngi noonu. non jaaruma ci loolu nag. est-ce que tamit Nabou yaa ngi dox ay jéego yoo xamante ne ndaxte jot na tamit Nabou engagé wu ci benn maison production ndaxte gis naa loolu tamit bokk na ci liy tardel carrière artistes yi bëri est-ce que pare nga pour dox ay jéego pour engagé wu ci benn maison de production. waaw loolu laay wax xam nga fii moom comme li may wax rek Sénégal moom li war dëgg ci artiste bi dañ koy desee xam lu bëri. waaw parce que tey jii nañu gestu waykat yaa ngi fi ndaanaan yaa ngi fi voilà mais nag xam nga lu ci bëri dañuy xool ñi nga xam ne xëy na tey puus nañ leen ba nga xam ne dem nañ xam nga ñu bëgg a nekk di la gën mais du foofu daal li ma gis mooy que tey ñu xool ñi nga xam ne am nañ ay talent ñu ngi fi bëri na ñu génne leen ñu jàppale leen pour ñu dem te yow xam nga fenn da nga visé noonu yaakaar naa ne bu dee dara di sotti dina yéex a voilà. en tant que jigéen tamit tey ban la message bi nga yor ba nga xamante ne mën nga koo lancer ñii nga xamante ñoo yore seeni message maison de production.
waaw ñu geesu ndaanaane ndax fii moom wax dëgg yàlla ni ñu koy waxee li may wax rek saa su nekk ku ci nekk rek xam nga wax dëgg yàlla ndax nag am na ci ñu bari wax dëgg yàlla aar bi nag dañ ko xam nañ bu baax nag que ne bu ñu xamul lépp it am nañ lu ñu jot a xam kon nag loolu noonu dañ ci war a mën a pousse pour affaire bi gën a am doole pour ñu gën a jàppale ñi nga xamante ne tey am nañ ay talent nekk fi xam nga te mënuguñu xam nga yéeg comme ni ñu ko bëggee voilà dafa am solo. kon tey daal Nabou pare na pour maison production bu ko ñëw seet si mu engagé wu ci yow. non man moom xam nga comme ni ma lay wax rek man Nabou moom liggéey la xam liggéey laa bëgg te ku ma ci fekk ma liggéey ak yow. voilà noonu la. kon ñoo ko déggandoo ku ko si fekk mu liggéey ak yow kon maison production dee leen gëstu ndaanaan yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi bëri nañ lool xam nga ne Nabou moom ku ko xam dégg ay woyam xam nga ne kii moom ndaanaan la mais dañuy dugg si suñu dernier point mooy actualité ci lañ ko ubbee ci lañ koy tëjee tamit réew mi instant moom su boo mën a léegi problème jooju nga xam ne am na 2 ans ñëpp koy coowal muy diggante Adji Sarr ak kii di Sonko ba ñu war a dem lu mu tuddati maison ñu war leen a àtte début février problème jooju tamit en tant que porteur de voix ban message nga ci mën a lancer. waaw li may wax rek mooy xam nga lu may ñaan yàlla dolli jàmm ci Sénégal yàlla musal ñu ci cat musal ñu ci seytaane musal ñu ci pexe ay noon musal ñu ci lépp loo xamante ne rek daal mi ngi dugg si ci biir Sénégal loolu dañ koy ñaan yàlla suñu borom waaw li nga ma laaj ñi tamit li may wax rek mooy yàlla na yàlla dolli jàmm daal yàlla sedd lépp rek ba ñëpp nekk ci jàmm ak salaam waaye li xew ci àdduna bi moom Sénégal moom at mi doy na waar ñuy jaale ñi nga xam ne ñoo génn àdduna seeni mbokk yàlla xare leen àjjanay firdawsi ñu bokk ak ñoom naqar bi bu baax a baax te ñuy ñaan yàlla ne yàlla na fi yem waaw te it suñu kilifa yi nag am nañ ci ñoom yaakaar bu baax ndax xam naa ne li nga xam ne moo dugg ci Sénégal muy seytaane yàlla ñu ngi ñaan suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi waaw ñu ngi ñaan yàlla suñu boroom ñu def ci ay ñaan ba mu génn ci Sénégal ci barke Seydina Muhammad. Sœur internet c'était ça tey dañoo indiloon benn ndaanaan ma ne ko indil leen benn ndaanaan ngeen waxtaan bi rafet na yanji na mais dañ koy bàyyi rek mu may waa Dakar People benn way balaa ñuy tàggoo ak moom. la ban way ngeen bëgg. dégg ngeen wax ban laa kii. man ñun kay nee naa la ñàkk la ñuy bëgg. da ngeen a war a wax ban ngeen bëgg de. wala yéen xam leen samay woy. xam leen samay woy. bañul benn. waa Dakar People lay bëggee jàmbaar yaa ngi ne ma way. waa Dakar People lay woo ku leen am jël ku leen ñàkkir wuti leen li ñuy toppi doomi gërëm yaa ngi ci yéen waa Dakar People jàmbaar yaa ngi nii di bay seen waar ma way jàmbaar yaa ngi nii doo leen des ginnaaw maa leen way lool neex na. donc dañ koy bàyyi rek mu tàggoog mbokku internetu Dakar People yaay booy looy tàggoo. waaw maa ngi nuyu samay fans di nuyu samay soppe bu baax a baax di nuyu waat ñoom Dakumba di nuyu ñoom Moustapha Modou bi sama frère di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne rek samay soppe Ablaye seen caali maa ngi koy béggee bu baax a baax sama nijaay sama xarit. di sant nag bu baax sëriñ Aline mu sëriñ Paate borom 492 gayndeg sugeer gi maa ngi bëgg ñëpp daal waaw di wax ne nag samay fans bu leen mës a découragé fi ngeen teg seen loxo foofu la waaw ndax Nabou moom incha allah fas yéene na loo leen bëgg rek mu defal leen ko. kon ñoo ko déggandoo fans Nabou yi toog leen xaar Nabou mu ngi ñëw ak yeneen feem donc dañ leen di jox rendez-vous suñ beneen émission ak beneen daanaan wallaahi.